man wax dëgg yàlla man ñëpp war a jublu Ousmane Sonko maa ci raw te dinaa ko jéggalu ndax am na lu tuuti loo xam ne jartoon naa ko ci mbir mi jàpp na dëgg la dama ne woon man déggoo ma ne viol am na waaye jàpp na ne Sonko seq na ndaw si dara bàkkaar boobu maa ngi koy jéggalu Ousmane Sonko ndax loolu ma njortoon ci moom loolu tax alxuraan ne ijtanibu kathiran mina zanni inna ba'da zanni ismun dëgg la waaye lii Adji Sarr wax tey firndeel na ni lu waaye waxoon Ousmane Sonko da nga koy tooñ jamono événement mars yi am na benn waaye ceeb bi ñoon na wallaahi wallahi ab loxoom moo dagg këttit ma di ko xool sama yaram daw maa ngi sax naan kii moom ndax lu ko fi jar ndax politicien jar na lii waaye xoolal kooku ab loxoom fan lay baaxati fan la ab loxoom di baaxati xool leen événement mars ñaata nit la fi seen i cër yàqu mbirum Adji Sarr mi ñaata liggéey la fi yàq ñaata góor la fi yóbbu ci kaso ñaata nit ñoo ki ñàkk seen bakkan ñaata nit la fi seenub liggéey yàqu te Adji Sarr di caaxaan kese yàq réew mi ndax affaire caaxaan yi te kat li gën a doy waar mooy da nga déggee nit ñoo xam ne dañuy wéy di défendre Adji Sarr dañuy wéy di défendre Adji Sarr pour lan billahi wallahi lii Adji Sarr def metti na ma ba sama xol de ba ci kanam yàlla wallahi alazim metti na ma lool te maa ngi koy seeral sama borom Adji Sarr li mu def metti na ma ba ci kanam yàlla te maa ngi koy seeral sama borom du ay caaxaan li ñu nekk nañ ko bàyyi daan ay affaire Ousmane Sonko la nangam ñi ciy wax ñun ñëpp nañ xool suñu diggante ak suñu borom ak fukki bakkar ak ñeent yi faatu ku ci doo kan la ci doo ku ci mbokkam faatoo woon ci caaxaan yii am na la ko ci wax politique jërul lenn li bëgg àdduna jërul lenn li nañu waxante dëgg Adji Sarr dafa tooñ Sénégal même bu fi Mouhalim da yàqu tey na yàqu mais ak dëgg moom dinaa ko wax Adji Sarr dafa tooñ Sénégal nañ bàyyi politique bi te caaxaan yi ñu ba ko Adji Sarr li mu def ku mu naqariwul ma xam ne yow ñi faatu kon xanaa kon xanaa kon ñi faatu xaatoo ko fukki nit ak ñeent ñoo faatu ay nit ñàkk ci seen alal ay nit ñàkk ci seen i cër mais fan la tëjee nga dégg ay caaxaankat yoo xam ne nekk ci naan ay Ousmane Sonko bu demutoon nag nangam si ngir laahi wa rasul xool leen ñi faatu xool leen fukki nit ak ñeent ñi faatu ci affaire bii ndax affaire caaxaan yi fu la tëjee ku baax dellu seen xel ngeen xam ne ñii dañuy caaxaan astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi yal na yàlla jéggal lii xew day wax dëgg yàlla day lu mag lu doy waar la Adji Sarr day li mu def doy na waar lool bii bàkkaar day yàlla day mën naa jéggal bàkkaar yëpp inna allah yaghfiru dunuba jamia waaye bii bàkkaar lii doy na waar bàkkaar yi bëree bëri la boole moo ko ñi ma àndal gis nga nag mbir mii ku ci tudd Ousmane Sonko jamono ji tooñ nga ko ku baax nañ leen waxante dëgg lii yoonu Ousmane Sonko nekku ci ndax ndaw si li mu wax dafa leer Ousmane Sonko yoonam nekku ci ku ne Ousmane Sonko mooy responsable bu fa demutoon laa du xew lii xew wane na ne ay caaxaan kase ci la ñuy nekkoon am na ñoo Ousmane Sonko bu demutoon wala bu wóotutoon li xew di xew fukki nit ak ñeent ñi faatu ci affaire bi Adji Sarr mooy responsable ak ñi ko jàppale ci mbir mi wallahi lazim ñooy responsable xool leen yëfi caaxaan yi ay xool ay nit di ci faatu xam nga lii dana war xoolal lii caaxaan xoolal nit ñi nga xam ne faatu nañ seen ay njaboot ñoom fan lañ jëm fukki nit ak ñaar ñeent ñu faatu seen ñàkk seen bakkan ci affaire caaxaan yi lii fan la tege lii teguwul fenn yàlla xam na ko fukki nit ak ñeent ñoo faatu ci caaxaan yi lii fu mu tege fukki nit ak ñeent ana seenu njaboot caaxaan yi nan la ci fukki nit ak ñeent mën a faatoo nañ waxante dëgg lii ay caaxaan la yoonu Ousmane Sonko nekku ci ku ci tur Ousmane Sonko tooñ nga ko Adji Sarr la ak ñi mu àndal def nan bàkkaar bu ngand waaye yàlla ngi leen xaar yàlla na yàlla man sax kenn du ko tëkku yàlla na ko yàlla jéggal ndax bàkkaar moom ñun ñëpp ci yam dañuy def juumte waaye bàkkaar yi dafa bari tuumaal as gor ba noppi def lu mel nii te ñaaral ba itam man mbir mi dama koy dul bi càgg sama ronkoñ ci du toq ndax li ko waral mooy ñi ci faatu man laay xalaat ñi ci faatu ñi ci yàq seen alal ñi ci ñàkk seen lu nekk xew na ci 14 mars mois de mars ndax affaire caaxaan yi Ousmane Sonko ku gisul da nga koo tooñ parce que bu jëltul ay responsabilité am lii mu am affaire caaxaan yi ci lañ ko sacrifié jeexal carrière politique am comme ni ñu ko defee ñeneen ak ñeneen lii am ci réew mi lii dafa doy waar man nag Mouhalim damay jël samay responsabilité dama koy wax lii ak tooñ la goo xam ne kenn waru koo baale Adji Sarr tooñ na Sénégal Adji Sarr tooñ na Sénégal allahu akbar